mu ne waxoo moom yonent bi almuniibu mooy ku bëri lim daan dellu ca boromam. kon loolu mooy almuniib ci arab koo xam ne da daan bëri lum daan dellu nga xam ne du toog waxtu du toog sañantu te dellu borom xelam maanaam daal xolam jamono ji nekk mu ngi teewlu màggaay suñu borom bi di dellu ci moom waaye du ko mos a fàttali wala du ko mos a fàtte. waaye wal qaribu mooy aji jege yàlla ja yonent bi dafa bokk ci turam yi mooy ku jege yàlla ki maanaam bindeef yëpp li dox seen diggante yàlla buñ ko doon misaal nga xam ne wasiila lañ koy tuddee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax bi sahaaba yi ñëwee di ko laaj ndax ñun waaw ñun arab dafa am nañu baaxoo di ko woowee ku sëri ak ku jege léegi dañ lay laaj sa borom aqaribun rabbuna fa nunaajihi wala am ba'idun fa nunaajihi léegi sa borom moom dafa sëri wala dafa jege léegi loolu lañ lay laaj suñu borom wàcc ay na wa isa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib buñ la laajatee man may kan ak fan laa nekk wax leen na leen ku jege laa ba danaa wuyu ñaan ak aji ñaan ji yonent bi nag turam ñi da cee bokk alqarib nga xam ne alqarib dana ñëw nekk turu yàlla nekk turu yonent bi waxoon naa leen léegi-léegi dana am mbuubu soo xam ne yonent bi da koy sol kon loolu mat naa bàyyi xel allahu rek loolu yonent bi sol ak lu demee ni rahman nga xam ne loolu ci yàlla rek lay dellu. wal qaribu mooy aji jege yàlla ji nga xam ne kenn doxul diggante bi ak yàlla dafa jege yàlla sakk ndax yàlla jëmmi leeram ji ci la sàkk yonent bi jëmmi yonent bi nag ci la sàkk mboolem leer yu mu sàkk. waaye wa raqib mooy aji fuglu ji mooy kuy fuglu borom nga xam ne fu mu toog rek day teewlu màggaay borom da koy fuglu mooy lan bu mu ko doon misaal ci baati olof mooy koo xam ne foo toll yaa ngi fuglu sa borom masalan boo naroon a def ak njombe wala nga naroon a mooy yàlla boo xalaatee yàlla sax xalaat gi nga xalaat yàlla da ngay gaaw rek dellu sa borom xalaat gi nga ko xalaat mooy tax boo naroon def njombe doo ko def waxuma laa na ngay def dara di ko tuub yonent moom loolu sax du ko ci fekk daraan fuglu yàlla fu mu toll rek day sàmmanteeg yàlla daal mooy kii sàmmante borom nga xam ne du ko mooy mukk kooku mooy a raqib nga xam ne raqibun mustajibun musasabun wa raqib mooy aji fuglu ji koy fuglul yàlla waaye waxoo moom al mujibu mooy aji wuyu yàlla ji mooy li ko yàlla sant lépp bàyyiwut dara da caa nekk ba noppi di ci gindi nit ñi di leen ci yóbbu daa wuyu yàlla moo tax nit buy wuyu yàlla suñu borom da koy defal ijaaba muy ak nangu ak ñaan yonent bi saa sam dafa wuyu yàlla moo tax suñu borom defaloon ko ijaaba moo tax ma ne waxu moom al mujib mooy aji wuyu yàlla ji lépp lu ko borom sant rek du ci xëtt dara du ci wàññi dara du ci yokk dara waaye wal mujib mooy ku yàlla wuyu ki xam nga lim wuyu yàlla moo tax yàlla wuyu ko ndax ku wuyuwut yàlla yàlla dul wuyu yonent bi daa wuyu yàlla suñu borom wuyu ko ci léppam ñaanam lépp lu mu bëggaan rek bu tiine ci kaw asamaan bu ñaanee suñu borom loo xam ne dafa jafe ba kenn mënut ko doon ta ku ne ñaan na ko mënuñ cee jot bu ko yonent bi soxlaa bu ñaanee borom rek suñu borom da koy rus da koy may ca sansa loolee mu dal di ci jot teg ci ay bëtam kooku mooy wal mu jaab mooy aj wuyu yàlla ji mooy dafa am ijaaba dafa am ak nangu ñaan waaye wa naqib mooy tànneef bi moom yonent bi sax moom tànneefu mooy tànneef nga xam ne mooy tànneef mboolem ci mbindeef yëpp mooy tànneef mooy ki nga xam ne moom mooy ki ci gëm mooy xayru xalqullahi jami'an léegi nag mu ne salaatu googu ali moo ki waa këram wa sahbi ak ay saabam waaye wa kun yow yàlla maa ngi leen ñaan nga nekkal lii ñeel ma bi suuratul kahfi ci barkeb suuratul kahfi waaye nag wa nawir maa ngi lay ñaan nga leeral kulli sama lépp yow suñu borom tabaaraka wa taala kon ñaan na ci barkeb suuratul kahfi suñu borom tabaaraka wa taala dal di leeral ak léppam rek suuratul kahfi saar wu bëri ngëneel la saar la woo xam ne ngëneelam kenn mënu ko natt rawatina koo xam ne da koy jàng sak aljuma sëñ Tuubaa sax wax na ci Masaaliku ne képp ku koy jàng sak aljuma maanaam ba aljuma gi del si suñu borom day leeral sa lépp sa lépp suñu borom da koy leeral suñu borom da lay jéggalaale sa mboolem bàkkaar yi képp ku ko jàng ci bisub aljuma rek mboolem bàkkaar ba am suñu borom da la koy jéggal te da lay aar ba aljuma gi del si leeral sa diggante ñaari aljuma yépp fa tabaarakallaahu suratul kahfi nag ci saari makkatul mukarrama yi la bu dee ay laayam ñi ngi toll ci 105 laaya riwaayatu warsa bu dee Hafsa bi mu ëpp 5 laaya muy 110 laaya bu ma léegi xam naa dana leen jaaxal bu mu ne riwaayatu warsa moo ëpp wala riwaayatu Hafsa mooy lan mooy ñoom fu ñee taxaw ne lii mooy laaya ñoom bu ñëwee dañ koy romb ni ki nga ne xam nga lii leen gis mu ne alhamdu am na ñoo xam dañ koy def laaya ñii ne alhamdulillahi mooy laaya nga xam ne foofu la ñuy wutee boo gisee mu naan la Hafsa bi moo rawee lii léegi-léeg da ngay gis baat boo xam ne ñoom dañ koy def aaye warsa bi dañ koy def aaye bu ko defee Hafsa bi ñoom duñ ko jàppee aaye waaw léegi-léegi ñu indi ñaari baat ne loolu mooy aaye loolu mooy waral nag rawante bi waaye du keesoo ne maanaam neneen la demee déedéet
ñoom fu ñuy taxaw ne aaya ñoom bu ñëwee dañ koy romb loolu moo waral loolu. kon 105 laay la ci warsa bi, bu dee ci Hafsa bi 110 laay la. suratul Isra yi moom it waxoon nañ def naa ne ay kiyam ay laay moom suratul al Isra waxoon nañ itam fi nga xam ne fa la wàccoon 110 laay ci warsa bi la, 111 ci Hafsa bi nga xam ne Hafsa bi ëppee na ko foofu benn. suratul Kahfi nag Kahfi ci arab mooy tekki xuntu mooy yàlla rek mi ngi tàmbale saar alhamdulillahi la si ansala ala abdil kitab wala mi cam doo xew jan xëyman nga xam ne mu ngi tàmbalee rek alhamdulillahi la si ansala ala abdil kitab dafa bokk ci saar yi nga xam ne dañuy commencé alhamdulillah. waxoon naa leen ne biñ toll ci suratul lanham waxoon naa leen juróomi saar yoo xam ne dañuy tàmbalee ci alhamdulillah te mooy lanham ak saar wii di Kahfi ak saar wee di Faatiri ak Sabai ak alhamdulillahi rabbil alamin. juróomi yooyu ñooy saar yi nga xam ne dañoo tàmbale ci alhamdulillahi rabbil alamin. surtout Kahfi nag da cee bokk. li tax mu tudd Kahfi nag mooy yàlla day nettali ci biir am hasibta anna asaabal kahfi wa raqimi kaano min ayatina hajjaban isaawul fidyat ilal kahfi. Kahfi mooy ab xuntu la. dañoo wax ne juróom-ñaari waxambaane la yoo xam ne yu tabi lañ woon moom nga di ko wax ne innahum fidyatun amanu bi rabbihim maanaam ay waxambaane yoon yoo xam ne dañoo gëmoon seen borom ca jamono yu tuumaraanki gëm yàlla. mooy dafa am buur bu ñu Tatayanus maanaam di leen sonnal, buur boo xam ne dafay bañ ku gëm yàlla ci jamono yooyu. ñoom nag dañoo gëmoon yàlla, buur bi di leen sonnal. wax nañ leen ñi topp leen di leen sonnal di leen topp ñi seen wenn xunt rek daw dugg ci. biñ dawee ba dugg ci xunt mi rek suñ borom tabaaraka wa taala faat leen foofu ñu nelaw foofu. gaa yi dem di leen xool ba sonn gisuñ leen, xamuñ fu ñu nekk. ñi di leen xool ba sonn rek ndeke suñu borom faat na leen ci xunt ma ba noppi ñu faat ci biir xunt ma. suñu borom faat leen fa ñetti téeméeri at suñu borom ci leen faat. salaasa mi'ati sinina was daadoo tisaan gi lu ko waral was daadoo tisaan mooy bu fekkee atum jant bi la ñetti téeméeri at lañ fa nelaw yeewu. bu fekkee ci atum weer wi la nag ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent la ak juróom-ñeenti at. nga xam ne kon atum weer wi moo ëpp atum jant bi, moo gën a gaaw moo ëpp atum jant bi. bi leen suñu borom nelawloo foofu nag diir boobu ñu nelaw fa ba noppi nag suñu borom dekkal leen fa tabaaraka wa taala. bi mu leen dekkalee te ba ñuy dugg ci xuntuma seen xaalis ba ñu yóbbaale woon lañ soloon nag lépp dara saasewul ci. bi leen suñu borom yéexee nag ba nga xam ne kii nañ ci lañ jël seen xaalis bi nag kenn ci ñoom xiif nañ léegi nag ñii nag léegi nañ yónni kenn ci dëkk ba mu jëm jandi lekk. te fekk xaalis boobu moom kenn jëfandikoo ko wut ko xaalis la boo xam ne xoomaan na ci gàttaa maa amatul ci réew moom beneen xaalis léegi moo xëy foofu. léegi nag ñu jox benn waaye mu dem ci dëkk ba jënd ñam moom nga dégg alquran ne ahadukum bi wariqikum haasi ilal madinati fal yansura ayyuha aska tahaman fal yaatikum bi riqin minhu wala taltaf wala yusirana bikum ahadan. ñu ne ko nag boo demee booy dugg ci dëkk bi da jënd ñam na nga yoot ndànk. ñoom ni ngi jàpp ne buur ba leen dàq woon boobu mooy dund ba léegi ndeke buur boobu dee na ba beneen buur doxaat ci moo tax ñu ne ko booy dugg wala talataf wala yusirana bikum ahadan maanaam yootal ndax bu la kenn yëg, ndax buñ la yëgee danañ la jam ba nga dee danañ la rey te kon dañ la delloo seen diir ji te kon bu waa doo texe mukk kenn du ci texe. léegi nag waa ji di yoot dem ba ci benn bitik ci misaal muy jënd jam. gaa yi gis xaalisam ne waaw xammi xaalis bi ne waaw xaalis bi foo ko jëlee. gaa yi di ko enquête ba yàgg am benn waay bu ne lii de xamme naa ko xaalis buur ba woon la. nga xam ne buur ba dee na ba ay buur jaar ci diggante bi moom nag nelaw gi leen suñu borom nelaw loon ci xunt bi ba noppi dekkil leen ñoom jàpp nañ ne ba léegi buur boobu mooy dox. buur boobu lañ jàpp ne ba léegi moom mooy dox nag. gaa yi di ko enquête fa tabaraka di ko enquête biñ ko enquêté ci gàttal mbir mi sotti rek waa ji bi mu bàyyeekoo ca dëkk ba di jëmalewaat xunt ma gaa yi topp ca bañ yegg ba mu yegg ci biir xunt ma ba mu duggee rek suñu borom nelaw la fàtt leen foofu fa tabaraka la nga xam ne xisa bu gudd la bu ñu ko doon nettali nga xam ne saaro bëri gënal la waaye jàppale ne waaye nag lañ fa tëdd yëpp ñetti téeméeri at ak juróom-ñeenti at yëpp mu nga mel ni ba leen suñu borom yee benn bis ka gën a am xel ci ñoom bañ ko laajee ñaata bis nga sax fii dana benn bis rek lañ ko sax la bis naa yawman aw bana yawman qaalu rabbukum a'lamu
mu ni seen borom moo xam bi maa labistum la ngeen fa sax kon fab xasoo ahadukum yónnu leen kenn ci yéen bi wariqikum ci seen xaalis xaas yi bii ilal madinati bu dem ci dëkk ba fa leen soro bu demee mu xool aywa aska ku mu ci gën a sell la taxaman ñam fal yaati ko mu dikkee ñi bil xim ci wërsëg mi nu bàyyi ko ci dëkk ba waaye bul dem nag wali taltaf na yor walaa yu sara na ndax bu mu yëg bikk moo ci waa dëkk bi aadan kenn ndax buñ ko yëg rek mën nañ ko rey nga xam ne xisa bu gudd dafa tabaarakallaa kon daal jàppale soo tukkan foofu la demee ni ko noonu lay jàngale xisatu buñ bañatul mu gudd xisatu Moussa ak xisatu Xadir waaye dañooy bañ muy gudd te waxtu jeex na kon war nawit maa ngi la ñaan nga leeral kuli sama lépp wasali maa ngi la ñaan nga dolli xol bi tasimit ak mucc yaa fattaax yow yàlla mi nga xam ne yaay hubbikat bi àlla si yonent bi nga xam ne sumaatoo bokk na ci ay turam miftaaxu mooy caabig yàlla ji waaye almustajibu mooy ku wuyu yàlla ki anat bu mooy sang bi sang la waxu moom asaahib mooy àndaale bi mooy ni mu doon àndanteeg sahaaba yi waaye nag wa ali moo ko ñoñom alxuru ñi nga xam ne ay sang lañ ñu weex tàll lañ kama niki ñi nga xam ne yu saahib daan na àndanteeg ñoom kon mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xel boo gisee ñi dawlee ko noonu waxtu wee jeex yàlla na nga dolli xel ak mucc yow yàlla mi nga xam ne yaa tudd fattaahu yaay hubbikat bi yàlla na nga dolli xel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bokk na ci turam miftaahu mooy caabi yàlla kon yàlla mooy fattaahu waaye nag mooy hubbi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mooy fattaahu mooy hubbi caabi ji di yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàllaahu fattaahu ñaari yëpp ci turu sunu borom tabaaraka wa taala ci la bokk miftaa dana ñëw ci tur yàlla yi waaye miftaa dana ñëw ci tur yonente bi fattaahu naka noonu lay amee mu ne kon yàlla nga dool ko ak mu ci yow mi nga xam ne yaay hubbikat bi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bokk na ci turam miftaahu mooy caabi yàlla gi mooy ki wuyu yàlla ki waaye mooy sang bi sang mooy ki gën a ràññee ci mboolem bi def moo nag mooy bi def yëpp daal mooy seen sang bi nat bu ci arab mooy sayidi rek mooy sang waaye waxuwa saahib mooy ni mu daan àndaleeg sahaaba yi dafa bokk ci ay turam nga xam ne waxoon na sidna Abubakar nag bu mu doon jàpp xarit yow laay jàpp xarit waaye man de du ma jàpp xarit man yàlla rek mooy sama xarit moo tax yonent bi amutoon xarit maanaam ay àndoor ni rek la amoon waaye amutoon xarit dëgg-dëgg ndax loolu la waxoon Abubakar bu mu doon jàpp xarit de konoon yow laay jàpp xarit waaye man awma xarit yàlla mooy sama xarit mu ne woowu moom saahib mooy xàndaale bi mooy nam daa ante sahaaba yi waaye nag wa ali moo ki waa këram salaatu goog alquran ñi nga xam ne ñu weex tàll lañ ñu seet wicc lañ ñu laab lañ comme na ma leen ko waxoon waa këram dañoo laab inma yuridu laahu li siba xankum rijsa ahlal bayt wa yutrukum tathira kama ni ki ñi nga xam ne yu saahib noonu laa àndanteeg ñoom fa tabarakallahu di ñaan yàlla defa no dégg ak topp tawfiq te ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu